jërëjëf Abdou Thiam ci technique bi soxna Yacine ci wàllu digital gi réalisateur Hadj Barthélémy Ngom ñu koy ziar bu baax tey ji ñuy wéy di waxtaanee jàmm rek jàmm ndax ñi ci faatule xam nañu njariñ li ñi yàqule xam nañu njariñ li ci jàmm joojee ak dal gi war ci bépp réew Sénégal nag macha allah bari le ko lool xëy na yàgg ko dund moo tax léeg-léeg nit ñi duñu xam valeur ba noonee waaye tey jii ci wàllu sous région foo mën a dem am na ñu ne siiw jotaat ci seenu jàmm ak dal tey ci waxtaan wi ak ñun imam Amadou Lamine Ka bu Union Ouléma pour l'éthique et la citoyenneté imam ñu ngi ziar bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nga lay gërëm sëñ Ka di jégalu nag waaw rendez-vous yeeg yooyu xam nga rek xat-xat yi ak ñun journaliste yi ni ngeen ñu koy xasee. léeg-léeg gars yi dañuy topp politique gi rek waaw tey daal nañ waxtaanee penc mi ndax ndeke politique sax boo amul jàmm doo ko tal. voilà mu ngoog bisimilah imam Sénégal fan yi dund fitna gu métti fitna goo xamante ni daanaka xaw tuut daal musiba am yow naka nga ko dundee ak noo ko jàngate. musiba am na ba pare kay. xanaa kay yal nañ ko fi yàlla yemal. amiin amiin yaa rabbi ndax yàlla subhaanahu wa taala day wax su leen natt yu mel ni dalee. dellu lañ ci yàlla. waaw Alaaji Assane nuyu naa la bu baax di la ziyaara di rafetlu taxawaay bi di rafet taxawaay RFM di manière générale. jërëjëf di rafetu waxtaan bi tamit. nga xam ne ñun kay li ko waxee yàkkamti dañ ko woon lool. ndax ñoo ngi ci topp daanaka ñaari at di yuuxu yu mel nii nag rek lool nag yu mel nii. lu mel nii moom lu yenn mbir yi kenn bàyyi ba mu teew. ñu door cee wax. dëgg la ndax su dee ko xel lu ñu ne xeltukat loolu la njëriñ. lu war a séen loo xam ne ñëwagul. da ciy bàyyi xel di bëgg a bàyyiloo xel askan wi. su dee am war na jekkalaat taxawaay bi ñu jekkalaat ko. dëgg la ndax lu mel ni Alaaji Alsan penc bi yëpp dañ koy jàngal bi ci penc bi yëpp lañ koy jëmale. duñ ko yemale ci politiciens yi donte ñoom ñoo jiite. jàng bi mooy ci penc bi mooy jàmm bi nga tudd. ndax su jàmm amul daanaka dara amul. dëgg la ndax bi jàmm amagul rek daanaka ñi waroon a yeewu fajar dem jàkk ja sax. day am nu ñuy xalaatee. loolu nag suñ ko waree ragal war ko tiit lu koy nas lañ koy war a fexe. yàlla dafa dogal ci doxalin réew dañoo am ay njiit dañoo am ñoo xam ne ñoo la ñu sàkk ni ñoo bëgg jiite réew mi. ñenn ñi ñu woote la ñu yor réew mi ñeneen bëgg nañ ñi yore suñu ngeen jox ko. mu nekk doxalin bi ñu respecté ñu ñëpp waa Sénégal ñëpp. ànd nañ ci doxalin boobu bëgg nañ nit ñi na leen tànnal ku leen jiite. ku bëgg tamit da ngaa war a di kër sa loxo ñu tànn la. mooy démocratie muy démocrate donc mu nekk doxalin boo xam ne démocrate république. mu nekk doxalin bu jaar yoon. mais suñu demee ñi ñu jiite ñi nga xam ne ñoom ñoo fet ci base si demee ba gis ci seen njëriñ. day xaw a sooxe. moo waroon ñun imaam yi ulamaaw yi délégué de quartier yi bajjanu gox yi. ñu am nag lu ñu seen lu lu mel ni lii wala lu mel nii. ñu ne nag nañu jóg ñu def waxtaan ba nga xam ne ñu yee ci askan wi. yàlla dogal. ci jamono jooju rek juste président de la République woote dialogue national. ñu ne ko boobu c'est l'occasion. comme que dialogue national bi réew mi lañ bëgg a waxtaanee. kon lépp loo xam ne lu soxal réew mi ba la nañ ko ci dugal ñu dexñaan ko ci ndax li nga xam ne mooy tolof bi réew mi di gàllankoor. utal ko ay pexe ndax réew mi kat am na ay borom xam-xam. du am ay agrégé am ay université mel ni am ay sëriñ am ay kilifa ba pare. mais nag mën nañoo am pexe loolu kay. c'est paradoxal. donc comme que nangu nañ am nañu ay borom xam-xam. nangu nañu ñoom ay borom xam-xam lañu. nangu nañu am nañu ay homme d'état ñi nga xam ne bëgg nañu ay réew mi ñoom nañu am nañu ay imam ñu ñu wóolu suñu demee ba jaaxle si ñoom la ñuy dellu. dem na ba xam ne am nañu ay kilifa diine donc kon waxtaan bi war naa nekk waxtaan bu sain boo xam ne waxtaan bu du naxante. du ay baar yéegoo. du ay roppet ay militant ak yooyu. donc dañuy xool loo xam ne waxtaan la boo xam ne dina la mbiru penc bi dëgg-dëgg. ñun nag jiitu woon nañ ci parce que ñun wax nañ ci def nañ ci point de presse def nañ ci ñaari point de presse. bokkoon ngeen ci dialogue bi. dialogue bi bokkuñu ci woon mais bokkuñu fi dialogue bi. mais dialogue bi ñu tànn bokkuñu ci mais ñu ci mën a bokkee mooy def suñu ay xalaat. yëgal bëgg nañ ñu waxtaane ci nang parce que Alaaji Assane xam nga def nañ seen thème de référence yaakaar naa su ma fàttewul 9 la woon.
mais su dee ay environnement la ñuy tànn ak sécurité kooku amul juyoo waa sénégalais juyoo wuñ ci. ak problème environnement. kooku ministre rek mun na koo guider dialogue bi mun na woote ñi nga xam ne seen xel ci la namm. ñu xoolal Sénégal loolu amul benn réew. benn sénégalais réeréwul ci wàllu environnement. benn sénégalais réeréwul ci wàllu sécurité ñëpp bëgg sécurité. donc loolu suñ ci nee dañ ko ci dugal yooyu man dañuy gis dañuy yéexal dialogue bi liñ ci war a tudd dëgg la. li ñu bëggoon ñu dialogue ñun. te ñu duutoon ci baaraan. mooy problème justice bi. parce que lii yëpp lu ko xew ci réew mi amul jàmm. mooy nit ñi ñàkk wóolu justice. ñoo gis ñi nga xam ne suñu kuy bëgg nguur dana justice bi wóolu ma ko soo nguuree nga la justice bi wóolu naa ko. soo demee ba nga xam ne duñ xam la ñuy gëmati mooy nekk justice bi dafa am ñu muy arrangé ak ñu mu arrangé wul. donc ca ba tey loolu ñoom politiciens yi rek la de ndax nag chaque jour ñu jugé fi benn Sénégalais mu dem jàpp ci yàlla ca du doo kenn du ko dégg fenn. loolu laa bëgg a wax ba tey dank bu ndaw boobu ci askan wi rek la muy politiciens yi. mu nekk mu jural ñu coono nag. parce que ñoom ñooy décider. waaw ñooy décider nag moo tax. waaw ñoom ñooy décider. donc comme ñoom ñooy décider te askan wi moom lu métti ci seen kaw doo dëgg benn si ñoom seen doom gaañu na. seen jarbaat wala seen oto lakk lañ. askan wi kay ay ñi nga xam ne miskiin yàlla kay ñi nga xam ne moom ku doom bëgg a dox soxlam. ñoom la ñuy lakk seen bitik ñoom la ñuy lakk seen ay kër. ñoom ñooy perte. kaar yu ñuy lakk ci miskiin yi ñoo koy soxlawaat te ñu ci bàyyi loo xel njaboot bi bu baax a baax. ndax problème lu xewoon fii 94 ñëpp xam nañ ko. maintenant jàmm moom baax na lool mais wax nga sànq jàmm ñu lalu ci dëgg il faut que nit ñi xam ne kuy woote jàmm wootewul pour ñu arrêter les combats ci àddina mook àddina ànd boo juddoo rek ba xàmmee da nga war a di xeex ngir sa àddina ngir sa diine ngir sa ñoŋaluk environnement mais xëy na anamu xeex yi lan war a xoolaat Sénégal anam boo xam ni le Sénégal du ci ñàkk c'est-à-dire bu ñuy xeex aussi ñu bañ a yàq l'intérêt général. Assane Gueye ñun ci combat la ñu nekk li ñu def ni combat la. ñoo ngi jóg di woote nit ñi nañ jóg ñu waxtaanee réew mi ñu jubal ko. dëgg la nañu feex ñu ñoŋal alal réew mi mu dëll wàcc ci réew mi. ba nga xam ne njabootam bi di dee ci gaal bi. ñu koy loolu combat boobu la ñu xam. dëgg la mais combat pour seddu kay man wax ñu koy loolu combat boobu combat la de. mais intérêt la. dëgg la ñun li ñu bëgg mooy combat boo xam ne oto yi kenn du ko yàq. ndax oto yi maa ngi bëgg fàttali 80. xeex dafa amoon ci diggante politiciens yi mu law ba ñu eggaat ci penc bi yëpp. ñu ravagé mboolem Sotrac li fi tuddoon Sotrac à l'époque ku koy fàttaleeku tey bis boobu la Sotrac 94 16 février 94 la Sotrac gëj daw. ndax lépp lu doon oto dañ koo ramasse ba mu jeex tàkk lu mu jural nit ñi. ku bëgg a dem Parcelles Assainies sax ñetti oto ngay jël. ku bëgg a dem Dakar foog nga jël juróom oto. ba nga xam ne nit ñi ñëpp dañoo sonn lot ba nga xam ne maître Abdoulaye Wade bi mu ñëwee. 2000 dañ ko taxaw nañuy indil kaar bu ñuy taxaw Dakar dem dikki sax amul statut juridique. donc yooyu yëpp mu nekkoon mu xewoon fii mel ni nit ñi dañ koy fàtte bëgg suñu namere rek dellu ci li nga xam ne ñu mooy suñu. il faut ñu wut ay solution yuy sax maanaam bu ñu fexee xeex yi ñu am ay saafara yoo xam ni dafay tegu ci lu wóor nga xam dina yàgg garab gi dina yàgg nit ki daal. pas dabb daaxe gi ñu dëkkee ci réew mi di dabb daaxe rek. xam nga loolu fexe bi mooy lan. mooy nañu waxtaan bu tëgg ci dëgg. képp ku bëggul bokk ci waxtaan bi bu ci bokk. ñu ci bëgg bokk mais nañu waxtaane Sénégal. nañu bàyyi dañoo waxoon bu ñu nañu penco bu ñu pàccoo. mais fi ñu toll ñoom ci jiiroo la ñu toll sax. wees nañu penco ak pàccoo. loolu nag comme que képp ñu bàyyi lu ñu askan yi di gis di teg ci seen bët tey. mooy ku ñuy fal ministre ñetti weer juróomi weer nga buddi benn immeuble taxaw ci kaw. yooyu day xoññe noonu xool askan ba nga xam ne dalul kersa sax. waaw du kersa mu ngi mel ñu teg ndab nga lekk lépp ne ko fuuf bàyyi ñu waroon ndab la. c'est-à-dire maintenant naka la ñuy def imam aussi ba parce que bi gën a gaaw nag ci xeex yi mooy yee nit ñi bu ñu demee ba yeewu ku yeewu koy doo ko ni taw baa ngi taw sa kaw da nga koy yee rek seetaan ko nag bu ko saagaloo bu ko tojloo. waaw léegi nag lu pexe mi parce que beneen pexe amul lu dul waxtaan. ndax bi ñu jaaxle ci waxtaan la ñu dellu nañu waxtaan bu nekk waxtaan bu franc boo xam ne ki jiite waxtaan kuy joxe ndigal waxtaan bi. du ci xool njëriñam rek. tey jii ñoo ngi wax tey dañoo bëgg magal Alaaji Muxtaar Mbow. yal na ko yàlla yokk ay fanam. amiin amiin yaa mais kii dañ koo sasoon liggéey.
façon ku liggéey jël alal réew mi jox ko. nekkoon xoolal Sénégal lu gën ci moom. te li mu wax ñëpp askan wi majorité bi. soo waxoon réforme des institutions référendum te soo ci defoon référendum. ñun dañuy woote wëy. pour li mu wax parce que moom amul boo xam ne intérêt personnel la ci wax wala intérêt particulier. intérêt Sénégal la doon xaaral meilleur hommage bi ñu war a mën a delloo amal mooy. jëfandikoo liggéeyam. voilà ñu jël liggéey bi teg ko ñi Sénégal njëriñoo ko. dëgg la su dee am na ku bëgg liggéey bi Sénégal bëgg na ko. justice bi nañ ko xoolaat. économie bi nañ ko xoolaat. Alaji Assane. suñu xoolaatee justice bi xoolaat économie bi xoolaat politique bi. politique bi dañ ko wala sellalaat. du ku ñëw rek mu ne damay taxawal parti politique ñetti téeméer parti yi nga xam ne kenn xamul fu mu jëm. loolu dafa bokk ci injustice bi. dëgg la parti yu bëri ku nekk da nga may jox dëgg wala kenn du am jàmm. mais lépp imam daf ñuy delloo ci wàllu éducation ca gis nañ ne yaru daara xam nga daara mun nga ci souvent mooy féewale nit ñi parce que aussi kenn bëggul nga denc sa doom sanga ko ba mu set solal ko yëre yu baax di ko yóbbu muy bànneexu léeg-léeg mu dem jël glace à côté wala dem ci magasin nangam doomu keneen ne ci mbedd meeki góomam di fanaan ci sedd bi loolu kenn benn xol du ko nangu. par contre éducation ak yar ba ñuy jële ci daara ndax kenn gisul ba tey ji waa daara génn di yàq ka saaga surtout wax ju bon ji ci réew mi est-ce que duñu ramener yëf yi ci niveau boobu parce que li ngay wax yëpp suñu problème Sénégal problème éducation la. absolument loolu lu wér la. Alaji Assane mais su comme amul éducation du mën a am. pas forcément nga baal ma imam waaw il faut qu'il y ait une contradiction malheureusement mais foofu du ma ci ànd xam nga lu tax am na ñoo xam ne ay néew doole lañ waaye ñu yar seeni doom ci teggin ci anam yoom waree nga gis koo xamante ni papa manqué wul dara mu nekk ab yaradiku boo xam ni da nga naan kii ana ay waajuram. kooku dañ koy wote malchance lañ koy considéré. mais xam nga léegi daara yi dañoo am problème ñoom seen bopp. dañ leen ne seen taalibe bu kenn taalibe bu yelwaan bu kenn taalibe yelwaan bu kenn ki fi dee ñu war a garder seen taalibe di leen dundal. di leen yor li ma bëggoon wax mooy ñu jukkee ci les enseignements ci daara yi ñu jukkee ci wax yu baax yu mag ña seenum njàngale yu baax. pas ñu doon di ñuy braqué wu toujours Sénégal toujours dañuy braqué wu entre gouvernement daara yi gouvernement opposition tarixa yi loolu ba kañ. comprendre naa bu baax message bi dama bëgg a wax na rek fi message bi di jóge. ñoom seen bopp xam nga xalifa ak yooyu yëpp seen ëtt yi jàngalekaay mooy daara yi. ci la ñuy jàngale ci ñeen ñuy yaree ci la ñuy defee lu ñuy def yëpp. mais pour daara yi fonctionne normalement. ñu mën a yëkkati ko enseignement bi mën a jëriñ ba egg ci askan wi. foog koom am koom su amul dara mënul dem àlla jasal. un accompagnement réew lépp loo foog compagnie mooy accompagner lépp luy am luy dox. dëgg la comme bii nag comme que Sénégal ci pays sous-développement la. as tuut bu ñu am nañ ko yaxanal. as tuut bu ñu am. nañ ko jël ñu dugal ko foo xam ne ñëpp nañu gis doon njëriñ bi. mais ci yooyu la ñuy xaar politiciens yi. ñi nekk ci pouvoir ñoom la ñuy xaar ci opposition si am nañ ci xalaat ay proposition loolu lañ ciy xaar ci ñoom. mais xaar ñu kenn di indi fitina di tegal nit ñi moo xam ne fitina bi ñu yàlla nattoo rek doy na. mooy mbas mi mais beneen que di indi beneen di ci raxaale di ci kii. ñu ni dañuy solo ci loolu. ñu bëgg daal moo di ne chef de l'État moom la ñu tànn. na fexeel defal nit ñi dialogue boo xam ne ci dialogue bu sincère. boo xam ne politique bi dañ ci am ñun kat liñ ci doon xaar kat wax dëgg yàlla su dee nit ki ku dee ak bàmmeelam. li ñu doon xaar ñoo ngi toogaat ba léegi di xaaraat. dëgg la par mu indi ñu solution ci wàllu politique bi ëllëg du am guñ ci solution. alors dafa dinaa la jox benn anecdote. di gis nga politiciens di waxtaan. li gën a indi xeex mooy si demee élection ku nekk lànk. parce que gis nga ñu jublu ci loolu ba nga xam ne kenn du autoclamé dañu lay wàññil ay points. ni pouvoir ni opposition léeg-léeg pouvoir def ko si jekkoo léeg-léeg opposition def ko. lépp loo xam ne day indi fitina ci ñoom ci point yooyu dañ koo ci war a waxtaan ba ñu wane ni dialogue politique bi kenn amatul droit de su élection gagné ñi war a waxuñu ay ministère de l'Intérieur yi war a déclaré wala benn kuréel bi fi teg pour mu dégg mu amee nga xam ne moo amee pour mu joxe la résultat si joxewul résultat kenn bu joxe résultat am. yooyu dañ ko war a waxtaane ba nga xam ne ku ko def sax daan da ciy war. yooyu ñu xam ne activité yooyu parce que yooyu yoo nekk nga moo tàkk Côte d'Ivoire. moo taal Côte d'Ivoire moo taal fu nekk. fii gis nga élection yi wees yëpp
da nga koy gis bii wees am na gis nga chef de l'opposition ñoo ko njëkk a def. léegi pouvoir bi fekk ko dëgg la ñoom ñëpp li ñu tëral yëpp kenn ko respecté maanaam yow boo nekkee ci opposition la ngay kaas boo faloo moom ngay def boo folle ko li ngay kaas naan moo war a ne yow nekkee ba nga fi nekkee ab diir mosoo def lu ni mel maanaam ak naxay mbaay la maintenant imam ci wàllu tënk rek est-ce que beneen problème mu Sénégal gisuloo ni mooy ñu bari dañuy toog di xaar ñu boole leen ci c'est-à-dire même da ngay gis am na ñoo xam ni man vraiment damay ki nga xamante ni yow ci yow la yaakaar pour texe ëllëg waru laa mën a ëpp daraja donte nag am na tëralinu àddina yoo xam ni tout le monde daf ko war a respecté waaw mais am na loo xam ni kilifa war te xaar ñu boole ko ca da caa bokk anam yu doy waar sax nga ca bokkee ndax yow da nga caa doon responsable dañu lay laaj ëllëg wallahi noonu la loolu la Rasul sallallahu alayhi wa sallam wax dafa nekk xam ne ko yittewul mbiru jullit yi daf bokkoo ci ñoom ku réew mi ku ci koo xam ne yow yaa ngi ci réew mi wittewoo benn yow li nga defal ñu sa mbiru bopp baax na li nga bëgg yëpp baax na rek ma yaakaar ni ñëpp ci jàmm lañu nekk déedéet dëgg la da ngay xool ñi nga xam ne nekkuñu ci jàmm dañoo bëgg nag ñu ci xalaat yooyu ñun lu ñu gàllankoor mooy mbas mi moo ñu téewoon mais dañoo bëggoon a dem ci xalifa généraux yëpp dem ci kuréel yi nga xam ne gëm nañu leen ñoom yittewoo nañu réew mi dafa am kat ay kuréel yoo xam ne tamit ñoom it bëgguñu réew mi dal parce que lii seen liggéey ci seen liggéey la bokk moo tax fu xaw a daal dañuy yëngal ba réew mi yëngu ndax ñu am liggéey mais ñu bañ leen a bàyyi ak terrain bi rek la nature a horreur du vide la tubaab di faral di wax dafa am benn cundum ngoo xam ne bu nekkee ci nit ki day dem ba foog ni moom daanaka sax xaritu yàlla la moo tax ñoog ñu union des oulémas pour éthique et la citoyenneté ñi nga xam ne dafa boole ay borom xam-xam boole ay délégué de quartier boole ay bajjen gox boole ay ñi nga xam ne ay sëriñu daara boole ay ñi nga xam ne ñoo ñëpp ay acteurs de base lañ ñu ñoo bokk kuréel am ay universitaires ñoo ngi ci am nañ ci ay universitaires am nañu ay nga xam ne ay anciens maires suñu conférence de presse bu njëkk président de science bi ancien maire bi moo nekk ko président de science bi ñëpp dëgg nañu wax yu baax bu mu fa wax macha allah seen daanaka presse bi yëpp teewoon na am na solo donc kuréel bu dund la boo xam ne bëgg nañu réew mi gis boppam ñu dellu ci réew mi dellu ci boppam ñu dellu ci suñu ay valeur dellu ci jàmm waaw vraiment ci rafetal ga woon sutura gi ci woon teggin wi vraiment mais ba sori loolu nag nekk ay mala parce que yi ñu fiy jëfante ni ay yelleele ay jëfi mala la ñu baal ma yenn du ak ñàkk kersa kese yàlla dafa ne suñu da ngeen nekk ay nit wala ngeen mel ni soo la nekkul ay nit da ngeen mel ni mala wala ngeen yées leen mala ko wax suñu toll nii ngeen yées mala bi malheureusement fu mu toll dañoo mel ni yenn jëfi nii parce que lu ñu doon xeex benn suñu demee dugg ci ay xeex nga dëgg ko fukk bëgguma cee jaar sax waaw xam nga kon cause yi nekkul woon loolu donc cause yi nekkul woon loolu dëgg la jërëjëf imam li ñu bëgg waa pour tëj Alaji Assane li ñu gën a bëgg daal mooy askan wi nañu xippi seen bët mais kilifa yi nga xam ne ñoo amee kaddu ci boor bu nee nag rek nañu yittewoo réew mi li koy indi jàmm mooy ñu dialogue bu franc jël ay décision yu ferme yu amal Sénégal njëriñ ñëpp dinañu xam loolu am na njëriñ mooy ñu jublu ci wàllu justice bi ba ñëpp wóolu justice bi ndax bu ñu wax impunité rek ñu yaakaar politiciens ñu balaa ñuy yuux mooy foofu tamit mere naa fa askan wi si doon jógoon nañ ci mbir injustice yi fi am lu mel ni dee ci gaal yi lu mel ni kon adduna bi yëpp dina jot message bi dëgg la Union européenne yi nga xam ñëpp di nga xam ne ñoom bokk nañ ci message bi askan bi yooyu parce que askan wi da leen di seen force na leen yëkkati ba ñu xam ne ñoom seen force moo leen yëkkati seen yitte ñu duut baara ci lii lañu bëgg kii lii nag problème justice da cee bokk moo indi problème bi yëpp ci demee ba nit boolu wuñ justice bëgg na ma du ma justifiable loolu xam nga loolu day am problème jërëjëf imam maa ngi lay nuyu di la sant di nuyu waa RFM di wan di gën a nag feddali suñu mbokk yi nga xam ne imam ñoo tax woon ñooñu gën a dogu nga xam ne réew mi yem ci xutba yi rek ci jumaa yi du doyatul dëgg la il faut ñu engagé wu jërëjëf engagé sur le terrain bi ànd ak délégué ci quartier yi délégué ci quartier yi xam na ngeen duñu ay relais état rek relais population bi relais askan wi sax ngeen war a njëkk a doon avant tout état jërëjëf imam moo tax ñooñu encouragé ñi nga xam ne ay délégué ci quartier ci bokk ci ñun ak bajjen gox ñi nga xam ne ñëpp engagé nañu daal ñoom leen jël sant la gërëm jërëjëf ka ñu ngi lay gërëm di sàkku nag beneen waxtaan bu gën a yaatu waaw li fi tënk yëpp dañ koy mën a xóotal génne ci njëriñ dina gën a yaatu incha allah ka jërëjëf imam Amadou Lamine Ka bu mbootaayu ko olema yi taxaw ngir ak yàlla la ko bëgg sag réew am na solo ni nga ko waxee kuréel gu yaatu ñu bari ci kilifa ci doomu réew mi seq que dafa daal di am solo wax na baat bu am solo muy wàllu engagement waaye lépp ci ak ay tëralin yoo xam te ni moom la yoon nangu moom la jàmmi réew mi nangu moom la jàmmi penc mi ak kersa gi ñu xamee woon penc mi ak ay tegginam nangu
jërë ngeen jëf 9h sur la RFM ci kanam tuuti incha allah ñu daal di leen ubbil antenne bi waxtaanee jàmmi réew mi ak li ngeen gis ne moo ko fi mën a gën a dëgëral imaam dut na baaraam ci lu am solo muy wàllu justice waaw justice boo xamante ni bu nu wóolu la loolu tam dafa baax ci réew waaw nit ñi fexe ba jën boobu di jën bu am solo moo parlement bi assemblée bu am solo waaye exécutif boo xamante ni gaaw ci soxlay askan wi loolu incha allah lu am solo cim réew la ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci antenne bi. jërëjëf Abdou Thiam mooy ne ci technique bi ñu xool ndax serveur bi baax na fan yi yenn ci auditeur ñu ngi doon jàmbat la mu leen di làkki anglais wax nañ dëgg nag émission bi ci wolof la 88 628 14 14. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. El Hadj Assane Gueye. kooku. El Hadj Martin Thiès kay. Martin foo duggoon. waaye xam nga mbir moom bu dëkk yëgatoo moom da nga naan tekk wan la yoon. El Hadj Assane. waaw. dañu doon dàqate ne Thiès jeunesse marsen wante léegi yeewu nañu. alhamdulilah. El Hadj Assane. jeunesse bi yëpp laay xool ba ci man. waaw. bu réew amee yëngu-yëngu. bu ñu tot bu ñu taal. d'accord marché am na. mais lépp loo taal wala loo yàq sa mbokk nga ko yàq wala sa bopp. parce que tey El Hadj Assane ñun yàlla may nañu xel ba nga xamante ne tojuñu Auchan tojuñu station. parce que suñuy sœur ak suñuy frère ñoo fay liggéey. très bien tey station yi nekk Thiès. suñuy ay sénégalais ñoo ko moom. dawatina ay Thiès waa. dëgg la. kon ñun yàqaluñu tey yàqaloo Macky Sall yàqaloo Sonko sa bopp nga yàqal. alaaji na manifestation yi dama dégg Sonko mu wax ju am solo. mu ne manifestation yi am membre famille leader doo ci gis kenn. wala tax man may génn man Martin di dem di xeexali kenn dama ko deful. parce que ñoom ñëpp a yam politiciens yëpp a yam si say 900 mbay bàcc. xale yi nag nañu dellu seen xel. te xam ne réew ñun ñoo ko moom ñii dañuy dem bàyyi ñu ko fi. jërëjëf di wax nag Thiès moom màgg nañu. wasalaam macha allah macha allah Thiès moom ni ñu taxawee ci mbir mi xanaa xeeru raay yi dafa jeex foofu Abdou Thiam miin nga Thiès 88 628 14 14 RFM. salaamaaleykum. waaleykum salaam. kooku. Lamp Fall. sëñ Lamp aca bisimilah ñu ngi lay ziar baax Fall. allo. amin amin ñu bokk lépp. jërëjëf waay. amin amin Fall ñu bokk. amin yaa rabbi. jàmbar nga lool. alhamdulilah. waaye gis nañ sa taxawaay. jërëjëf. gis nañ ni leen baax ñi taxawoo. waaye nag bul toog xamu ko. damay wax ne. bu maanaam li nekk ci li am ci rajo lépp. bu fekkoon am alaay ëllëg yi léegi Sénégal defaru. jërëjëf. léegi Sénégal defaru. jërëjëf Fall. waaye nag bu dox mukk mooy ko lool. incha allah merci Mame Lamp jërëjëf yal na yàlla defal ko Sénégal jàmm jooju ni nga ko waxee. ñu ngi lay gërëmati c'est un fidèle auditeur vraiment sopp lool groupe Futurs Médias mënuñ ko fay vraiment Jo Diop xam na ci dara. da koy ziari saa su ne jërëjëf Fall Ndiaga jërëjëf 88 628 14 14 RFM asalaamaaleykum. allo directeur. waaw. maa ngi lay ziar man la Moustapha nam naa la. maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf Fall. maa ngi lay féliciter di la encourager. mais merci encore une fois. mais wax ji moom dama bëgg mu gàtt rek. waaw. xam nga maa ngi dégg nga indi tey débat bu am solo. mais pour man problème bi c'est pas les jeunes. waaw. hélas am na loo xam ne buñ ko seetaanee. sama digganteeg yàlla réew mi lañ nar a taal. parce que yow nan nga mën a imaginer. Mm. koo xam ni dañu ne yow avocat nga.
tu te permets di jël une fille ku mel ni Serigne Mouhamadou Serigne Mountakha Mbacké nañ koy ñaanal. amiin yaa rabbi. am taxawaay bu am solo pour jàmmi réew mi fan yi. ab avocat jël xale bi yóbbu ko dans une chaîne de télévision di ko defloo ay déclarations incendiaires. des chaînes de télévision et des radios na leer. allo. ma ne des chaînes boo ne une chaîne de télé da ngay tooñ kenn alors que. waaw mais parce que ay chaînes yi téléphoné woon ak ay rajo. parce que benn chaîne de télévision yi démb moo am exclusivité bi muy Leeral TV dama koy tudd. du exclusivité nga baal ma aussi xam nga nag bu ma nee cautionné loolu ngay wax ca ma yëg ni. télé nangam a nga fa woon ak nangam waxuma li ne. yëg naa ni yeneen télé nga fa woon ak yeneen rajo kon boo nee Leeral da nga koy tooñ nga baal ma Moustapha. ok maa ngi jégalu bon man pour man. loolu il y avait d'autres journalistes. d'accord léegi Assane. damay remonter ci gàttal rek en 2011. bi l'affaire Lahin Wilane à Touba. violé fi 25 petites filles. man maa demoon ànd ak notre confrère Adama Sow de l'ONG GRAD. 25 petites filles kenn nit def loolu. waaw c'était un enseignant de Dara qui était très respecté à Touba qui avait installé son Dara à Touba. Lahin Wilane il est de Kaffrine. est-ce que waaw. Il avait violé 25 petites filles, des filles âgées de 5 à 7 ans dans son Dara à Touba. En ce moment, Serigne Mouhamadou Mbacké, c'est lui qui était le khalife. Bi affaire yi amee man ma conduire une délégation accompagnée de Adama Sow, notre confrère de la RTS de l'ONG GRAD. Ma ànd ak le docteur Oumar Ndoye, député qui dirigeait même le réseau parlementaire de l'Assemblée nationale. ñu dem seeti Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu ñaawlu ko. ba nee na justice def liggéeyam defe naa ni Mouhamadou defe naa ni Serigne ba daanoon nañ ko daan yu métti. je me souviens bien Mamadou Ibra Kane moo doon présenter le journal de 12 heures. Il m'avait même pris en direct depuis Touba. Alors ci cas bi mais Assane viol. La première porte d'entrée pour combattre les questions de viol c'est la police. Foofu la enquête préliminaire yi di démarrer. mais pourquoi mënuñu bàyyi. police wala gendarmerie ñu def enquête préliminaire bi ba mu jeex. ñu jébbal ko le procureur de la République mu jébbal ko le juge ñu def jugement xool fan la dëgg mi nekk. beneen bi mooy man Assane fi may daanalee pour ne pas monopoliser la parole du ma rafetlu. li nga xam ni je vais le citer nommément li Maître El Hadji Diouf def parce que Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. kii Serigne Mountakha Mbacké. boobu ba léegi mi ngi dox jàmm. mais c'est inadmissible gis nañ jëmb El Hadji Diouf qui était à côté de la fille. di ko waxloo ñu tegloo ko papier mais loolu pour lan pour taal réew mi. mais jàmm mais Assane. lépp lu la nit di defloo ci kaw suuf te waxu la jàmm comme ni nga koy waxee waxu la dara. loolu nag laa amoon lu may wax. très bien ci gàttal daal yow pour yow matu ko woon daal. non matu ko. ok parce que. très bien ku mel ni le khalife général des mourides bu taxawee di ñaan jàmm. defe naa ni tey waruñu dem di jël la fii di jël ay presse ñu koy defloo ay déclaration yoo xam ne mën na taal réew mi Macky Sall na jël ay responsabilités am. très bien loolu daal la amoon wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mouhamadou Moustapha jërëjëf 88 628 14 14 asalaamaaleykum. maaleykum salaam. bisimilah. Alaaji Assane Gueye. Alaaji Malick. maa ngi lay siyaare. ñu ngi delloo ziar bu baax ka. rafetlu sa taxawaay si àdduna bi. ak réew Sénégal. jërëjëf. di rafetlu groupe Futurs Médias Assane. jërëjëf waay. Assane xam nga réew Sénégal. mama bi muy doxee nii. xamatuma ban réew la Assane. yow Assane parce que Assane xam nga si Sénégal. dañu ko war a wóolu. di jox cër. Assane en tant que da ngaa bëgg nekk président de la République. ci tuuma la ay lu toll na viol. war nga dem nga setal sa bopp. te loolu mooy yoon mais si yoon dëkk yoon la ñuy doxee. war nga dem nga setal sa bopp. parce que da ngay wut réew mi wax dëgg yàlla ku wut réew mi ka warul ànd ak nit yi nga xam ne dañuy jóg di yàq ay bagage jàmbur. di taal ay bagage jàmbur Assane. parce que yow même boo yàlla bu dogaloon te man sax man guuma ko sax bu ko yàlla dogaloon sax nga nekk président de la République est-ce que yow image bi nga xam ne yow moom nga doon àndal di toj ay bagage jàmbur est-ce que boobaa yow dañ koy seetlu. Assane nit yi xam nga Assane. nit yi mu ñu topp politiciens yi. politiciens yi dañuy gën a yàq réew mi
et aussi réew mi bu yàqoo ñun ñëpp la yàqaloo. te beneen bi Assane. ma daaneel foofu rek. oui affaire xale yu jigéen yi di violé di tuumaal xale yu góor yi ay violé. loolu de Assane war nañ ko xoolaat. parce que affaire violé dafa nekk affaire bu nga xam ne. dëgg la lu garaaw la boo ko tuumaalee ay nit. oui vraiment ba awaa ñu xoolaat loolu. day fekk yàqu nga àddunam ay xam nga viol léegi dañ ko def crime moo tax atte bi war a ànd ak yoon rek ni nga ko waxee ñu bañ a yàkkamti dara bañ cee farfarloo bañ a pay te balaa nga ne dugal parce que bala nga yàq àdduna nit ki war nga ko xoolaat daal voilà c'est valable pour tout le monde waaye jërëjëf Ka jërëjëf kooku waa justice xamee nanu ko ni ci lu fi waaye atte fii di nga ko attewaat fële waaw ku jiite it dañ la laaj la nga jiite woon ku def it di nga xam la nga def ak la nga deful waaw ni ñu ko waxee rek kon vraiment mais l'idéal serait que vraiment ni mu ko waxee àtte yi ñu defee ko ci anam yi gën ba moytu le maximum possible ay njuumte moom mënu ci ñàkk ay nit rek lañu fi amul extraterrestre yàlla rek moo xam lépp moo tax mu ne je suis le meilleur juge 88 628 14 14 asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar sëñ bi. Alaaji Assane. kooku. man la Khadim Sall. sëñ Khadim maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf Sall. naa la gis. waaye ñu ngi nii di daw rek. waaye waaw loolu am na moom mais yaa ngi am jàmm rek. waaw sant yàlla. alhamdulilah. jërëjëf. hélas man damaa bëggoon a gàttal tuuti rek wax sama xalaat. ci. waaye dama ko bëgg a njëkke nag ci njiitu réew mi. na nga ko war a njëkkee. dama ko bëgg a njëkke ci njiitu réew mi. muy le président Macky Sall. ndax ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañ ko jàppale depuis mu nekk maanaam depuis 2008 ba léegi. falaat ko te ba léegi ñi ngi ànd ak moom mais nag yàlla daf ñoo bindewul ñuy ànd ak nit ci maanaam parloo. fi ma bëgg a waxe rek mooy na xoolaat boppam. xoolaat njabootam. oui jëliwaat ak njabootam gi nga xam ne ñoo ko daan wax dëgg li fi ne. bëgg ko jël maanaam sacrifier seen bopp su may wax nag sama bopp man taxul may wax. yàlla xam na ko mais réew maa ngi may dëgg xam nañ ñi tax may wax. mu waxtaanaat ak njabootam delloo si waat leen maanaam pour bu bëggee juum ñu wax ko ne ko yaa ngi juum suñ ko bëggee dugal ci ay maanaam erreur ñooñu taxaw fippu. amul ñu sa xel dem ci ñu war a waxtaanal wala dañ koy bàyyi noonu rek wax ji de façon vague quand même parce que xëy na xalaat nga kenn peut-être que ñi mu àndaloon démb ca gisuñu leen tey ci ay wetam wala ñan nga bëgg a wax. xalaat naa ku mel ne Moustapha Cissé Lo tey. ku ci mel ne Moustapha Diakhaté tey. mu neex mu naqari mais ñooñu ñoo daan génn di def ay sotti mel ne ànduñu ak président Macky Sall te moom la ñu àndaloon mais boobu lu mel nii moom lañu gisoon. ñun ñi nga xam ne dañoo néew doole suñu kàddu eggul ca kaw mais dañ koy naqarlu fu ñu toll ci yenn doxalin yi parce que moom am na loo xam ne nii. moom du ko xam bu du koo xam bala mu koy xam rek. boobu bi day kalaatee. dëgg la. loolu lu nekk la xam nga man du ma ne mukk Ousmane Sonko. fiqul ak Adji Sarr dara. du ma ne Sonko wax na dëgg du ma ne Adji Sarr wax na dëgg. ndax ñun ñëpp xel lañ yor di xalaat di déglu discours yi léeg-léeg sa xel day jiixi jaaxa ci loo xam ne ni bon mii noonu daal. li gën a gaaw daal mooy xawma ci dara ndax. fekkee woon ko ñun newuñu woon ca salle de massage. voilà très bien. mais il faut tamit. Sénégalais yi nangu loolu. nangu ne lu ne mën naa am. ndax lu ne mos na fee am. mais buñ bëggee nag maanaam réew mi ñu bëgg koo yor ci parloo ak yaama neex. bu dee da ngaa farak nit ki buñ ko tuumalee nga ni du dëgg. su tuumalee nit nga ni dëgg la. man ànduma ci loolu. dëgg la dëgg la en même temps Ousmane Sonko tamit ñu koy wax ne ko. réew mi ñun ñoo ko moom. maanaam mënuñu d'accord. ngay def ay déclaration maanaam ay nit mënuñoo dellu ci fukki nit ak nangam. pareeguñ amaguñ un mois ngay defaat déclaration naan deuxième vague bi moom moo gën a garaaw. loolu du discours bu responsable. ñun li ñuy wax nëbbutuuñu ci réew mi lañ dëkk fi lañ ne mais tamit dañuy wax li nga xam ne suñu àqulaay temps la moom la. am nga ci sañ-sañ bu wér sax. noonu rek la demee dañuy bëgg buy def discours na def discours bu responsable. ndax Serigne Abdoulaye dafa ne woon. mim réew moom jàmm rek moo fi am. incha allah képp ku ko fi indi
da nga ànd ak moom dem maanaam. ku fi indi ay. dana këpp ci sa kaw. loolu mat di bàyyi xel la. dëgg la dëgg la waaw ñuy wax ne daal. yàlla du juum. président Macky Sall. voilà na jël ay responsabilités réew mi moom lañ ko dénk. merci sëñ Khadim. voilà maanaam liñ bëgg a wax lépp bari na mais. loolu kay xajul ci waaw penc. voilà xajul ci. damay bañ a jëlaat rendez-vous yoon wi ndax ñi ma ñëpp maa ngi leen ñëwaat leen yoon wi Imam Ka ñaan na ko te sànq dinañ gën a yaatal waxtaan yi sama xarit Tidiane Camara ma koy ziar bu baax Camara et cetera ni mu ko waxee rek lépp mooy yéene yi ci xol yi on a bien compris mais temps bi aussi daf ñuy xaw a xoj tuuti Khadim Sall ñu koy gërëm bu baax di ko sant moom soppee kër gi la waaw Abdou ñu continuer. allo asalaamualeykum. maaleykum salaam. bisimilah sëñ bi. sëñ Gueye na nga def. ñu ngi sant yàlla bu wér. di la ñaan yàlla musal la ci cat ak ndog. amiin yaa rabbi ñu bokk lépp waay. parce que le direct dafa compliqué. dëgg la ba pare juumu Lamine dafa yomb. dëgg la. yal na la yàlla lafal cat. amiin musal la ci cat ak ndog. amiin yaa rabbi amiin. te nëbb sa Lamine nga xam ni toujours ci juum. amiin waay amiin yaa rabbi. parce que ku ñëpp di apprécier aussi j'ai un peu peur. dëgg la mais comme Gueye nga sant. te maay sa sang. mbaa du ab sekkeen nga. te maay sa sang. non mais ku dul juum sax amul waaye boo juumee rek na doon mu doon sa àqlaay taalaa rek. mais cat lay nekk rek. ah loolu nag baa ngi ko jàll rek. waaw yéen ju ëpp. dëgg la ndeysaan. waaw cat man dama ragal cat. yàlla nañu yàlla lafal yàlla nañ ci yàlla musal ci bépp jullit. waaw man dama reconnaître tout sama pays. parce que xale yi dañu vulnérable. ba pare on les protège plus. oui. dañ leen jël teg leen au devant pour régler seen problème personnel. malheureusement. te danaa dellu si parce que kilifa. muy sëñ bi su fekkee daf leen wax après màggal gi ni leen man bu fi yemoon sax neex. li ma bëggoon am naa ko. sàmm ak wuttu rek moo ma fi bàyyi. kooku mi ngi ci lignée sàmm ak wuttu rek a ko fi bàyyi. moom mission am bi mu doon féete pour boppam moom. muy liggéeyal sëñ bu mag bi ba feeñ si yàlla. won na ko ci li nga xam ni wóor na ko ni téye na ko. dëgg la muy yaqinam. macha allah. waaw ba macha allah. ba pare mu ni leen sàmm ak wut bu fi yemoon sax neex. sàmm ak wuttu rek ma fi bàyyi. kooku bu waxee war nga ko delloo respect ba pare teeylu ko. waaw boo dee nit. ba pare bañ ko persécuter. nga teeylu ko. nga xam ni li muy régler dina ko régler te jàmm mooy am. mais boo ko jiitalee xam ni lii lay régler nga génne leneen. day am problème mais wax jooju sa kaw lay dellu si yow. parce que Cheikh Ahmadou Bamba. parce que moom Serigne Touba la fi toogal. dëgg la bu fekkee war na régler dara yow nga koy jëkkante pour dogale waxam pour loolu bañ am itam sa kaw lay dellu si lu ma leer la. xaw ma fekk ka. wala ma wuute ka mais ku fi yéene. li nga xam ne day contre waxu sëñ bi. sa kaw lay dellu si te daa ko assumer yow. dëgg la may jox benn je suis pas donneur de leçon. oui may wax Sonko ni ko mënul wax ni nañu respecté état bi ba pare génn ni deuxième vague. dafa am paradoxe bu si tegu. bu mu ragal dara. bu fekkee ni moom gëm na ni yàlla mooy sàmme. te ci yoon la nekk yàlla dana ko seetal bu fekkee gëm na yàlla. parce que yàlla moo ni wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin quel que soit vos désirs c'est moi qui les réalise. na tegu ci dëgg même bu juumee mu balu dellu ci dëgg loolu laay wax te ñu jàmmal Sénégal xam ni jàmm rek a fi xew. incha allah jërëjëf. waaw dëgg waaw. merci maa ngi jégalu waaw micro bi daanu ñu xaw a xajamal sa wax ji ñu ngi jégalu bu baax. ñu di la gërëm tamit. oui merci beaucoup maa ngi jégalu la technique. kon dernier auditeur rek di ko gërëm bu baax contribution bu am solo la def surtout war ma gën war suñu digg ak suñuy kilifa waaw Sénégal nag moom dafa jafe léegi nit ñi seen bopp sax daa mel ni dëgg ci boppam moo leen intéressé tul ñi mewunu dëgg wala dañu bëgg naafeq ba jàll waaye jàmm joo xam ne ci ak naafeq nga ko amee moom du yàgg ak yow kooku moom na la leer waaw loo bëggee même développement boo bëggee un développement structurel doo tappale da ngay liggéey daal di ji dara pour mu jebbi ëllëg mais loxus moom mun a ko àddina léegi kenn mënu ci loxus di développé ñu jeexalee kon auditeur bi. allo asalaamaaleykum. comment allez-vous. ça va et vous. oui dafa am benn bés. waaw. Oumar Bongo le président Oumar Bongo. Demba Dieng feu Demba Dieng mosoon ko invité à la rajo. Demba qui est toujours vivant macha allah. ah yàlla ko yàlla. macha allah yàlla gën a guddal fanam waaw. maa ngi jégalu. waay dëgg la. mais Oumar Bongo ne au Sénégal. li tax jàmm di fa am
mooy dafa am ñoo xam ni dañ leen ruus ñu sëriñ si. ñoom suñu amoon loolu seen dëkk du tàkk généralement. ñun yàlla dimbali nañu am nañ ñu mel noonu dañ mun taxaa. ñu koy ñaanal yàlla muy ko gudd fan ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne dañ fi nekk. amiin yaa rabbi. xam nga situation Sénégal xayaar loo toujours dafa wax bu am solo. sooy dem làmbi wax. soo di fa muuma tumuranke. dëgg la. xam nga tey jii dégg naa waajoo di dugg léegi di wax ni El Hadj Diouf nangam ak nangam mais est-ce que ba ñuy taal TRFM. ba ñuy taal këram. moom wax na. dëgg la. xam nga fii Sénégal. wala bi beneen wàll bi di def déclaration am ca léegi kat dañ ne teg nañ beneen déclaration bu Ousmane Sonko il faut le nommer am ñu ci wàllu teg bu Adji Sarr bi am ñu hésité xam nga réew mu ni mel nag yow bu fekkee ni gëmoo yàlla doo wax dëgg. doo wax dëgg. xam nga ñun jàmm rek la ñu bëgg. réew moo xamee ni nee nañ la presque 70% c'est parti de jeunes. mais kooku jeunes yi soo koy orienté da nga koy orienté mu nekk nit koo xam ne ni dafay xam ni agent de développement la. mais Sénégal nag ñoom dañuy seet di la intéressé rek. ñu ci di ko wax. malheureusement. El Hadj Diouf li mu def nii mais baax na askan bi mën a xam ñu équilibré un peu. Sonko kenn du wax ni moo def. moo deful. Alaaji la Dame Sarr la li mu wax tey jii nii mais yoon rek moo mën a xam lu mu wax. dëgg la. su fekkee ni dafa jóg pour jël initiative wax. dañ ko bàyyi mu wax mais nit ñi si on peut laver sa conscience on peut laver sa robe son des chaussettes mais on ne peut jamais laver sa conscience. ndax xel nit ki def ak ki deful yàlla rek mën a xam waaye tamit yow mi def. xam ni def nga. dëgg la. nit ñi nag nañu bàyyi. di def par fii wala par fële Sénégal su fekkee ni moo ñu ñor. ñun de ba ñu taalee RFM. métti dina ko lool. jërëjëf wax nañ ko. jërëjëf ba ñu taalee kër El Hadj Diouf. njabootam ak famille am métti ko nañ ko. waaye waa ji génn. ñu wax ne ba ñu taale kër El Hadj Diouf. man ci njëkkoon taxaw ca laa bokk. réew mi nag bu ñu ko taal. réew mi on n'a pas besoin de deuxième vague. réew mi et puis suñu ne deux parce que tubaab dafa ne. le second. mooy li yem. mais suñu ne deuxième vague. est-ce que du am troisième est-ce que du doon buntu nag pour le désastre foofu. Donc, moi, je pense que nous calmer les esprits. Dans ce pays, on a besoin de calme. Nous avons besoin donc, mandat le calmer de la paix. Nous avons marabout découlé. Pour le moins, suñu jàmm àddina Allah je vous remercie. macha allah jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax ci contribution bi di gërëm ñëpp ñu àndoon ak ñun ci RFM Pencco ak rajo Futur Média di jaajëfal ñi bëggoon a dugg ca jotu nu def lu ni mel Abdou Thiam après nga daal di yor seen remboursement ndax gars yi nee nañ léeg dañuy yàgg ci serveur bi affaire bi lëmas seeni koppar ca duñu addu ñu ngi koy jéggulu di ñaanal jàmm Yacine Pouy ci wàllu service digital bi ak li nga xamante ne mooy may internet yu Futur Média yi fare ba bitim réew ñuy mën a ànd ak ñun ci studio bi en direct ci bépp programme Mbaye Diouf maa ngi lay nuyu ci wàllu service logistique gi mooy yóbbu gars yi fajar gi moom waa Touba Toul la Mbaye Diouf yow sama mbokkum Thiès nga ci wàllu réalisation Barthélémy Ngom 10h incha allah Mamadou Mohamed Ndiaye ak le ministère de la santé docteur Mamadou Ndiaye incha allah ci fi ñu toll ci wàllu coronavirus ngeen bañ ko fàtte gan googu nga xamante ni ku sew la yàq na lépp waa xatal jamono sa ngéemal ñëpp yóbbu bakkan yu am solo rawatina le patrimoine bu Sénégal daanaka teq na ci loo xamante ni Thione Ballago Seck barki Dembo Ndiaye ñu koy jooy ca noppee gunu di rafetlu bu baax raaye bi ko président Sall takkal à titre posthume commandeur de l'ordre national du Lion ku ko mérito la moom Thione Seck ndax ni ma ko fas di waxee monument culturel la wax dëgg yàlla Thione Seck war nañ ko tuddee ay l'école ndax moom daawul way naxee dadaa jàngale ñu yendu ak jàmm